salaamaaleykum mbokk yi dama bëggoon ñu def ay jàngat ci làmb ji ak tolluwaay réew mi ak yi nga xam ne manipulation yi nga xam ne mu ngi ci feeñ tey moom diñ fi nekk di wax ndax làmb dagan na wala araam na loolu moom ñëpp xam nañ ko làmb moom araam na dèjà niñ koy defee sax moo njëkk a xaraam beneen bi mooy gis ngeen li ma gën a jaaxal mooy dafa dem ba manipulation yi yiñ doon seetlu ci làmb ji dafa dem ba léegi laal côté diine bu ñu demee ba ay mbokk taxaw di wax ni dañuy supporter mbërum sàngam ñi ngi sant yàlla ci ndam li mbërum sàngam am ndax lan ab sufiyanke la woon nekkoon bokkaalekatu yàlla jóge na ci sufiyanke yi ñëw adhéré si ñun ibaadu yi bokk ci axlu sunna moo tax gis ngeen ko takkul benn gàllaaj diwul deful dara moo tax suñu borom may ko ndam subhanallah mbokk yi dañ bàyyi suñu xel yi ñuy fowee ak suñu diine bi nga xam ne ñu ngi koy jël bu ko def wax sa xalaat doy na rek ni ñu politiciens yi di manipuler gis ngeen làmb ji dèjà seetlu ngeen ni ñu ci jaxasee booy jël mbër mi def ko ne mooy mbëru patriote yi jël mbër mi ne mooy mbëru état bi gouvernement bi fi nekk ku supporter kii ça veut dire que doo patriote jaxase jeunesse bi te yàlla xam ne loolu yëpp ay manipulation ya la yoo xam ne minal alif ilal yaa dara du ci dëgg ku mu neex nga faral ki la neex loolu ñuy suivre làmb ak ñi nga xam ne làmb intéressé na leen ñoom ñoo xam mais ngir yàlla war solo nañ ci génnee diine te it jàpp naa ni am na ci yeneen mbir yi ñu war a focus yu ëpp solo ka làmb xool leen réew mi fa ngay xamee ni ñun suñu dirigeants yi dañuy font université ñu ngi ko tëj jàngukaay yi tijji stade yi weekend bii ñu génn am na làmb weekend bii ñu jëm am na beneen làmb bu ci war a am léegi ndaw ñi kañ la ñuy am xam-xam léegi foo ak violence ak ay caaxaan moom la ñuy jël favoriser valoriser ko teg ko suñu kaw avenir ëllëg boo tëjee université kay tijji stade yi di organiser say làmb mooy lii mooy xale yi dem leen ngeen foo dem leen ngeen caaxaan te fogoon naa ni nag ndaw ñi wax dëgg yàlla mën nañ leen manipuler façon manipuler bu lee waaye fogoon naa ni xaw nañoo yeewu tuuti léegi mais da ngay sentir ba léegi gars yi ñu ngi nelaw ba léegi mën nañu comprendre ni maanaam suñu njiit yi nga xam ne tekkiwuñu dara nit ñuy naxee léegi nag yematuñ ci nax ñu ci côté politique ci côté aduna léegi nag dem nañ ndeysaan ba dugal ci diine bay wax mbërum sàngam mooy mbërum ahlu sunna mooy mbërum ibaadu yi daaneel na mbërum sufiyanke yi nga xam ne dañuy bokkaal yàlla lan mooy loolu làmb mënta dagan nekkal ibaadu cëkkalal sa tubéy guddalal sa sikkin nekkal sufiyanke kaalawul guddalal sa kurus làmb dafa araam mënta dagan minal alif ilal yaa lañ cay def dara defuwu ci ak diine léegi nag buñ demee ba jël mbirum diine dugal ko ci làmb bay ndeysaan ñi nga xam ne wax dëgg yàlla man ba ma ci gisee sama yenn mbokk ustaas yi sax di féliciter menn mbër mi ndax lan léegi ibaadu la man damaa tiit subhanallah fan lañ jëm ñun fan lañ jëm